أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا فاجعله اللهم سهلا ميسرا كن نيو ci téere Ibnu Asim bi nee na wa yaxsulu alqasdu min altafhimi biliqtida wallafzi walmafhumi daf la bëgg a jàngal nag loolu nga xamante ne moom lañ tuddee dalalatul alfaaz alsharciya muy baati sharia yi seeni tegtal seeni maana naka la ñuy jëlee ay maana wala naka la ñuy jëlee atte ci biir baati sharia yi loolu lay jàngale fii kon baati sharia yi nag loolu buñ la ko bëggee wax dañuy wax ni ñu ci jëlee maana ñetti yoon moo ci am dafa am lu ñu tuddee maana dalalatul iqtida am lu ñu tuddee dalalatul mantuq am lu ñu tuddee dalalatul mafhum ñetti yoon yooyu yëpp mën nañ cee jaar pour génne ab atte wala déggee ab atte ci biir baatub sharia waaye nag dalaalaat yi nag dañ cee wute ndax dafa am ñoo xam dañoo tuddee dañoo séddale dalaala yi ñaari xaaj kese wax ne dalaalatul mafhum moo am ak dalaalatul mantuux daal ne dalaalatul mantuux mooy dafa am mantuux boo xamante ne sarix la bu leer nañ mantuux boo xam ne xayru sarix la mantuux bi nga xam ne xayru sarix la nag ñoom ci la ñuy dugal loolu nga xam ne mooy dalaalatul liqtidaa am ñoo xam dañ ko séddale ñetti xaaj daal ne dalaalatul mafhum moo am dalaalatul liqtidaa am dalaalatu loolu nga xamante ni mooy al mafhum am waaye am ñoo xam ne ci biir séddale googu dañoo séddale daan ne déedéet maanaam dalaalatul liqtidaa googu dañ ko war a séddalewaat ñaari xaaj daan ne dalaalatul liqtidaa dafa am dalaalatul liqtidaa as-sari' am dalaalatul liqtidaa boo xamante ni xayru sarix la maanaam dalaalatu talwiix ak maanaam dalaalatu dafa am lu ñu tuddee ñoom dalaalatu sarix am lu ñu tuddee dalaalatu talwiix moom nag borom téere bi moom séddale googu la topp moom dafa jàpp ne dañuy tuddee dalaalatu liqtidaa dañ ko séddalewaat ñaari xaaj muy dalaalatu sarix ak dalaalatul loolu nga xamante ni mooy talwiix kon incha allah danañ ko leeral incha allah suñ kem kàttan nee na wa yaxsulu dana am wala boog dane faslun fii laxnil xitaabi maanaam bunt bi ci laxnul xitaab la jëm ak faxwaahu ak daliluhu yooyu ay mustalahaat laxnul xitaab nag fii liñ jublu mooy dalaalatul iqtidaa dégg nga wa yaxsul dana am alxasdu jublu ga min at-tafhim yi ci dégtal maana bil iqtidaa yi ci sàkku ga wal lafzi ak baat ba lim jublu mooy almantuq wal mafhum ak mafhum nee na daal maana wala att yi ñu jëlee ci sariya maanaa yi ñu déggee ci sariya benn dañ ko jëlee ci liqtidaa dinaa la leer lan mooy liqtidaa dama koy wax noonu rek wala ñu jëlee ko ci loolu nga xam ne mooy mantuq wala ñu jëlee ko ci loolu nga xam ne mooy mafhum benn bu ci nekk danañ ko jàng kon jëruñu koy détaillé léegi nag mu ne laxnul xitaab bi loolu ñu tuddee laxnul xitaab al iqtidaa mooy sàkku kon mi ngi ñëw ci dalaalatu xitaab lay leeral dalaalatu liqtidaa dañ ko tuddee dalaalatu liqtidaa di ko tuddee laxnul xitaab nee na mooy lan nee na mooy al iqtidaa mooy sàkku maa loo xam ne arifa xameef na ko min jihati maana ci côté maana walil fahmi ngir déggtal gën a ngir dégg gën a xosifa asafeef na ko daa bëgg wax ni maanaam loolu ñu tuddee dalaalatu al liqtidaa yi mooy lan nee na dalaalatu liqtidaa mooy baat bi di tegtale maana maanaam mooy baat bi daal am maanaam mu muy tegtale moo xamante ni maanaam da koy tegtale wala boog am maanaam wala boog maanaam wax ji buñ ko waxee ba noppi baat bi buñ ko waxee ba noppi dal am na maanaam moo xamante ni munu cee ñàkk maanaam miñ ci am na maanaam muñ ci déggee moo xam ne munu cee ñàkk ñu déggee ko ci te maanaam moom baat bi du ko tekki maanaam baat yi nga composé nii du tekki maanaam moom te maanaam moom faaw mu nekk fi kon mooy loo xamante ni dalaalatu liqtidaa mooy daal ci anamuk tënk mooy dalaala bi nga xamante ni dafay maanaam dañ fiy nattale dara loo xamante ni munu fee ñàkk moom nag dafa mel ne kon fii daf laa maanaam waaw kon dalaalatu liqtidaa daal ci anamuk tënk mooy ñoom niñ ko daan xamle rek mooy an yadulla al-lafzu ala maanan laa yastaqimu al-kalaamu illa bidunihi mooy baat bi dafay tegtale maanaam moo xamante ni wax ji mënta jub lu dul ba dañ fay nattale maanaam baat bi wane maanaam moom ndax baat yi ni ñu ko tëralee moom du tekki maanaam moom xam nga li ma wax xaw ma bëgg wax leer na am déet maanaam an yadulla al-lafzu ala maanan laa yaqsidu al-kalaamu illa bidunihi maanaam baat day tegtale maanaam moo xam ne wax ji mënta jub lu dul ba dañ fay tegtale dañ fay nattale lu wax ci mënut a jub lu ba dañ fay déggee maanaam moom te maanaam moom baat yi du ko tekki faaw ñu nattale fi ab baat boo xam ne mooy ñëw mën a tekki maanaam moom xam nga ne wax nga xam ne baat boobu doo ko gis waaye dañ ko fi nattale loolu la ñu tuddee dalaalatu liqtidaa xam nga ne wax dalaalatu liqtidaa moomu nag dañ ko séddale ñaari xaaj dafa am dalaalatu loolu nga xamante ne mooy moom wala boog moom sax na ma ñëw ci ab taarifam ab taqsim moom daf ko séddale dalaalatu tasriix wala dalaalatu sarix ak loolu nga xamante ni mooy dalaalatu talwiix
léegi kon nee na wal xaqlu xel nag umdatun ab keno la fi liqtidaay ci sàkku ga waqad yara amaana ba dee fi gis bi sari sari fi asiya ci ay mbir kon dalaatul liqtidaa an yadullah ala maanaam laa yastaqimu illa bihi laa yastaqimu alkalaamu illa bihi li tawaqufi sidqi alkalaami aw sixatihi sharhan aw aqlan alayhi mooy baat bi di tegtale maanaam moo xamante ni maanaam wax ji munta jub ci sariya wala munta dëggu ci sariya wala ci xel loolu ba dañu fay nattale maanaam baat boo xamante ni mooy indi maanaam moom xam nga li ma wax kon baat bi bu ñu ko waxee ba noppi am na maanaam muñ ciy déggee moo xamante ni tudduñ ko waaye nag maanaam moom mënuñu ko fee ñàkk bañ a teg mënuñu ko fee ñàkk bañ a tegtale mook baat ba nga xamante ni mooy tegtale maanaam moom loolu bu ñu la ko misaal lay leer ci misaal boo ñëwee ci alquran gis yàlla suñu borom wax ne wasalil qaryata allati kunna fiha wasalil qaryata allati wasal na nga laaj alqaryata dëkk ba ab dëkk xel nanguwul ñuy wax akub dëkk buy wax amut fenn kon foofu faaw da nga fiy nattale benn maanaam mooy wasal na nga laaj ahlal qaryati waa dëkk ba waa dëkk boobu nga fi ma nattale nag baat boobu nga fi nattale muy ahla kooku moo tax dalaatul iqtidaal kooku forcément maam baat bi ni mu tëggoo dafay sàkku ci yow léegi kon nga nattale fi ahlal qaryati xam nga ne waaw pour maanaam mën a jub faaw da nga fi nattalee ahlal qaryati pour maanaam mën a jub sinon maanaam mi du mën a du mën a jub ndax alqarya kenn du wax ak moom xam nga ne wa wasalil qaryata allati kunna fiha dégg nga waqad yura loolu waxoon naa waaye kon loolu mooy fi nga xamante ni dañ fay nat maanaam xel moo nanguwul maanaam wax ji pour mu wér faaw da nga fi nattale dara am na foo xam ne wax ji pour mu dëggul ci xel faaw da nga fi nattale dara ci misaal yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne rufi'a an ummati xata wa nisyan wa mastukrihu alayhi foofu ci xel yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne rufi'a yëkkati na an ummati sama xel al xata njuumte wa nisyan sama xel duñ juum duñ fàtte maanaam boo doon firi ci kaw ñu ne déedéet loolu kon faaw dafa am lu ñu fiy nattale iqtidaa bi li muy sàkk mooy dañu fi nattale rufi'a an ummati al muaxasatu jàpp wala boog toppaange maanaam di topp nit ki daal ci nit ki li mu def ci ak njuumte wala fàtte moom kooku duñ ko topp xam nga wax kon foofu da ngay gis ne al muaxasatu mooy jàpp ak topp lañ fi nattale xam nga wax kon kooku mooy tawaqufu sidqil kalaami shar'an alayhi xaqlan alayhi boog bu njëkk bi ma la wax wasal xale mooy tawaqufu sidqil kalaami wa sixatil kalaami xaqlan alayhi léegi nag mu am benn misaal mooy bi nga xamante ni nag sar'an la misaal yàlla suñu borom ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyaamin uxar kooku maanaam aaya bi boo ko doon leeral ni da ngaan koo xam ne da ngaa nekk aji tawal wala nga nekk ci ab tukki kon ab lim ci ay bis ngay fay léegi foofu noonu buñ nee ab lim ci ay bis kon kooku day mel ne kon bu fekkoon dañoo topp kaw gi noonu dañ naan kon képp koo xam da ngaa tukki moo xam wóor nga fa nga demoon moo xam wóoroo fa boo ñëwee da ngay fayaat waaye nag kooku dañuy nattale dañ ne déedéet ci charia nag déedéet foofu dañ fi nattale maanaam daan ne charan moom kii maanaam dañ fi nattale mo isa aftara bu fekkee dafa dog ci tukki ba waaye bu dogut du fay xam nga ne ma wax loolu mooy sixa bi pour mu mën a wér faaw dañ fi nattale fa aftara xam nga ne ma wax bu dee maanaam fi nga xamante ni itam mooy sidqul kalaami alayhi charan mooy ci misaal yéen li wax ne la salaata bi xayri tahur kooku la salaata pour maanaam wax ji mën a dëggu ci charia faaw dañ fi nattale la salaata saxiixa bi xayri tahur maanaam amul julli goo xamante ni dana wér ci lu dul ak laab daf koo jiitu naka noonu innama al amalu binniyat innama taalluqu al amali aw innama qabulu al amali aw innama sawabu al amali faaw ñu nattale fa maanaam nangug jëf yi wala wérug jëf yi waaye jëf moom mi ngi am te yéene du am xam nga naka noonu julli itam mi ngi am te laab du am maanaam koo xam da ngaa julli woon te laab li nga def julli la waaye nag julli ga daa wérut xam nga wax waaw kon loolu mooy misaal yooyu mooy dilalatu tashrih bi moom sax misaal na ko nee na rufi'a an ummati rufi'a wal aqlu xel umdatun ak kenn la fi iqtidaa ci sàkk maanaam daa bëgg wax ne liy def iqtidaa bi daal mën naa nekk xel comme noonu ma la ko misaale woon waxat yura amaana ba def ko gis nag bi charia ci charia fi asiya ci ay mbir mën naa doon itam charia kon li tawaqufi sidqil kalaami aw si'ati aqlan aw shar'an alayhi xam nga ورفع عن أمتي وبرفع عن أمتي الخطأ ولا صلاة إلا بطهور مسلا نينا لول نينكو مثالé ci رفع عن أمتي الخطأ والنسيان gi ma la waxoon léegi ak la salata illa bi tahurin xam nga wax hadith boobu la salata bi ghayri tahur aw illa bi tahurin wa minhu ma yakun wa minhu bokk na ci maa loo xam yakun da nekk bi tasrih ci
ak tasrih leer naññ ak leeral naññ maa xas li ànd ak jubloom minhu ci wa minhu bokk na ci moom bi talwihi ci ak junj nee na am loo xam ne tasrih lay doon maanaam dilalatul iqtida at tasrih yi lay doon am loo xamante ni maanaam dilalatul iqtida at talwih yi lay doon xam nga wax bu njëkk bi fa awal bu njëkk bi ka muqtadi taxlim mooy lu mel ne aji sàkku yi daganal ga wa muqtadi taxlim ak aji sàkku yi araamal ga fi tanzili ca alquran ci misaal nee na bu njëkk bi bu ñu la ko doon misaal rek mooy aaya alquran yi nga xam ne dafay ñëw di wax xurrimat wala uxillat ci misaal yàlla suñu borom mi wax naan uxillat lakum bahimatul anham uxillat lakum kenn ku ne xam na ne foofu pour wax ji mën a mën a mën a wér faaw dafay aajowoo maanaam kat ñu natt la fi ne uxillat lakum aklu bahimatil anham aklu bahimatil anham lekk bàyyi may juru kay xam nga ne wax kon foofu dañ fi nattalee loolu naka noonu fii nga xam ne yàlla suñu borom wax xurrimat alaykum ummahatukum xurrimat alaykum almaytatu ak yooyu yu mel noonu yëpp da ngay gis ne faaw dañ fi nattalee masalan xurrimat alaykum almaytatu dañ fi nattale xurrimat alaykum aklul maytati pour wax ji mën a wér faaw dañ fi nattale xurrimat alaykum aklul maytati naka noonu xurrimat alaykum ummahatukum pour wax ji mën a wér faaw dañ fi nattale xurrimat alaykum nikaahu ummahatikum xam nga wax kon loolu moom la jublu ci dilaalatu at tasrih xam nga wax dégg nga léegi nag kon dilaalatu tasrih moom leeraloon naa la ko ci ak njëlbeen duñ ci jaaraat loolu da koo wax noonu rek ci misaal kon nee na wasaane bu ñaareel ba nag mooy dilaalatu talwix misle faqtahu mooy lu mel ne ki faqtahu na ngeen dagg wala na ngeen dog aw fajlu na ngeen dóor fil fahmi ci dégg li taalil ngir illaal ga xen si yéri fu mu fi dana rot nee na nag dilaalatu al talwix moom xam nga dilaalatu talwix maanaam dafa doon ñaari xaaj am na ima ñu koy tuddee dilaalatul ima am ñu ko tuddee dilaalatul tanbih am na ñu tuddee dilaalatul ishara dilaalatul ima nag mooy lan mooy an yaqtarina al kalaamu bi wasfin law lam yakun dalika al wasfu illatan li dalika al xukmi la aabahu al aarifu bi maqaasidi al kalaam defe naa noonu lañ ko daan xam ne ci usul mooy atte bi ñëw lëkkaloog maanaam baat bi ñëw lëkkaloog wala atte bi ñëw maanaam ci baat bi daal baat bi mu ñëwee wala wax ji bi mu ñëwee dafa lëkkaloog am melo dafa am melo wu ci nekk woo xamante ni melo wu ràññeeku la wu fees la woo xamante ni bu nekkutoon ne mooy illab atte boobu noonu maanaam kon wax ji maanaam wax ji daal ku dégg langue woowu da nga ko xaw a ayibal da nga ko ayibal ci misaal yàlla suñu borom lim ne wassaariqu wassaariqatu faqta'u aydiyahuma loolu xam nga ne bu fekkoon ne assariqatu muy sàcc nekkul ne mooy illab dagg loxo kon boobaa aaya bi moom ku dégg arab loolu mën nga cee am ay question daal xam nga wax loolu la bëgg leer rek fajliduhum samanina azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidi minhuma mi'ata jalda itam gis nga ne moom la bëgg a jublu ci fajlidu rek xam nga ne wax kon bu fekkoon ne azina du mooy illa bi kon ñu jël atte boobu maanaam ñu jël wasfu boobu di ko fi tudd loolu daal day mel ne du xaw a doon ak fasaxa wala demee noonu xam nga ne wax loolu ñu jublu ci dalalatu al ima léegi nag ba tey nee na bokk na ci dalalatul ima am na lu mu tuddaat ci dalalatul ima mooy ci misaal maanaam lu mel ne alquran tarhib gi muy def moo tax mu ne wa misluhu kem moom la maa la nga xam jaarik na fi tarxiib ci xemeem looga wala mataxi ak tagg aw fi zammi wala ci ŋàññi ga wa tarhibi ak tiitle ga xam ne ma wax wazaaka loolee maa mooy la nga xam yox sot def na ko jublu fil ibaarati ci wax ja wa gayru maqsudin lu dul lu ñu jublu na huma al ishaara mooy ishaara mislu aqalil am kem lu mel ne la gën a néew ci ab ëmb min dalilihi ci ab tegtalam wa aksari xayri ak la gën a bari ci mbërëk xalaa tafsili ci ak faram-fàcce nee na bokk na ci dilaalatu talwix itam mooy aaya alxuraan yi nga xam dafa ñëw di tarxiib di xemmem loo wala muy ñëw di tagg wala muy ñëw di ŋàññ wala muy ñëw di tiitloo xam nga bu fekkee ne dafa ñëw di xemmem loo kon loolu dañ cay déggee ne kon kat maanaam lii yàlla di wax ni lii dañ ko war a def xam nga wax bu ñëwee di tagg itam loolu lañ ci déggee ba tey bu ñëwee di ŋàññ itam dañ ci déggee ne lii dañ koo moyt dañ ko war a moyt bu ñëwee di ragalloo itam dañ ci déggee lii dañ ko war a maanaam moytu moom it xam nga wax ci misaal bokk na ci misaal yi ñuy tudd ci fi nga xamante ni alxuraan dafay indi bëri na lool soo xam ne alxuraan day xemmem loo waaye ci misaal yàlla suñu borom bu ne inna allazina amanu wa amilu salihati kaana lahum jannatul firdawsi nuzula kon dañ ci déggee maanaam ne aaya bi dafay xemmem loo
maanaam aaya bi xam nga day xemmem loo ci maanaam gëm yàlla ak yu demee noonu loolu lañ ciy déggee la muy junj mooy loolu dañoo sàkku ci nit ñi ñu gëm yàlla xam nga ne wax dañoo sàkku ci nit ñi ñu jëf lu baax dañoo sàkku ci nit ñi ñu jëf lu baax xam nga ne wax ndax xemmeem loo gam ci xemmeem loo loolu la muy tekki rek mooy dañ ciy déggee ne am lu ñu ci junjaal la mu ci junj mooy li tax loolu moo tax ñu ko tudd dalaalul iman mooy dañ ciy déggee ne kon nit ñi dañoo war a góorgóorlu ci def lu baax xam nga ne wax bokk na fi nga xam ne masalan fi yàlla di taggee lu mel ne fu yàlla taggee ab yonente lu mel ne innahu kaana sadiqal wa'di wa kaana rasulan nabiyya ku mel ne Ismaïl wala demee noonu kooku yi ñu déggee ci tagg gi ko yàlla tagg ci melo yooyu dañ ciy déggee ne melo yooyu dañoo sàkku ci nit ki mu jullit bi mu melo woo ko xam nga wax kon loolu la jublu ci fi ay alxuraan yi ñëwee di tagg wala muy xemmeem la bu dee fi muy ŋàññee itam lu mel ne melo yi nga xam yàlla suñu borom daf koy tudd di ko ŋàññi ak yi demee noonu yooyu dañ ci déggee kon ne loolu yi dañ ko war a moytu xam nga wax benn bu ci nekk boo ko bëggee indil misaal dafay xaw a gudd léeg-léeg waaye léegi nag wa gayru maqsudin huwa al isaara foofu loolu lañ soxla wa gayru maqsudin lu ñu jublu nag huwa al isaara daf loolu nag daf laa bëgg indil ci li ñuy wax maanaam dalalatul ishaara xam nga leen jàll moom mooy dalalatul iman dalalatul ishaara nag mooy lan mooy baat bi di tegtalee maanaam maanaa moo xamante ni maanaam ka doon wax ji sax xëy na jub maanaam ba muy wax ji loolu tax ko woon a jug dëggantaan xëy na nag maanaam dafa taxoo wax ji ndax loolu moom wax ji ñoo ànd dal waaye nag ka doon wax ji moom jubluwutoon loolu leneen moo ko taxoon a jug waaye dañ cee mën a déggee lii xamal wax ndax ñoom dañoo taxoo loolu moo wax ji dañoo taxoo noonu laa la ko mën a leerale ba mu leer bu ma la ko misaal sax dana gën a leer mu misaal la ko ci aqalul xamli ak ci loolu nga xam ne mooy aksarul xayri ci misaal yàlla suñu borom bu ne wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran maanaam aqi maanaam yaay la doon wax muy wax ne maanaam ëmb gi ak loolu nga xamante ni mooy feral gi doom ji loolu boo ko dee xool mi ngi toll ci fanweeri weer léegi mu waxaat ci benn aay ne wa fisaaluhu fi amayn ak feralam moom ki ñu gone giñ ëmboon ba imbi ko ba muy màgg ba am ñaari at ak feralam ci ñaari at yi lay doon léegi kon nga gis ne dafa wax fii ne wa hamluhu wa fisaaluhu fi amayn fii mu ne wa hamluhu wa fisaaluhu salaasuuna shahran borom xam ne daal ne foofu am luñ ci mën a dégg liñ ci mën a déggee mooy kon ndekete li gën a néew ci ab ëmb mooy juróom-benn weer ndax juróom-benn weer boo ko génnee ci fanweeri weer boo ci génnee maanaam ñaari at kon juróom-benn weer a cay des kon loolu dañ cee déggee ne kon ab ëmb kon li ci gën a néew mooy juróom-benn weer naka noonu yàlla suñu borom bi mu ne uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna daganal nañ leen daal ci comme ci guddi koor gi nga xam ne du ci bëccëg waaye guddi koor gi maanaam joteeg seen soxna demee noonu kooku boo xam ne dañ caa am luñ ca balloo loo xamante ni maanaam dalalatul ishaara la mooy comme que nit ki dagan na mu joteeg soxnaam ci guddi gi lépp kon loolu jamtal na ne kon mën naa maanaam mën nañ caa ñu balloo ca maanaam ñu déggee ca ne kon nit ki mën naa xëy yàlla janaba déggee gañ ko ci déggee aaya bi ñëwutoon di leeral loolu waaye nag loolu luñ ca déggee la xam nga ma wax waaw kon loolu mooy dalalatul iman kon lim ne wa aksarul xaydi ala taxsilihi itam mooy ci misaal xadis bi nga xam ne dafa rot yonente bi alayhi salaatu wasalaam di ci wax ci wàllum loolu nga xamante ni mooy ne jigéen ñi xadis bi sax borom xam ne ñu ci wax ak ne jigéen daal maanaam dafa mel ne seen diine moom dëgërul ndax lu ëpp ci seen maanaam seen genn wàllu maanaam jamono dañ koy toog duñ ko julli mo te mooy maanaam boo xoolee genn wàllu jamono maanaam weer wu nekk mi ngi doon fanweeri fan ci misaal kon genn wàllu ga mooy fukk fan ak juróom xam ne wax kon genn wàllu jamono googu mu wax fekk boobu da doon leeral rek maanaam seenu ñàkk maanaam seen woyofu diine wala demee noonu ñu déggee ci daal ne kon li gën a néew ndax da comme dañ ne satra dahriha loolu ñu déggee ci ne kon ndekete kon genn wàllug maanaam loolu nga xamante ni mooy mbërëg daal la ca gën a bari mooy fukk fan ak juróom ndax yónni bi mu ne genn wàllug jamono loolu déggee nañ ci ne kon li gën a bari ci mbërëg mooy fukk fan ak juróom kon loolu la jublu ci aksarul xaydi ala tafsilihi kon loolu foofu la ñuy yem ba beneen yoon incha allah xam na dalalatul alfaaz ash-shar'iyya yaakaar naa am na lu ñu ci bindoon
loolu boo ci delloo rek dana gën a leer sax incha allahu taala tënkoon nañ ko ci ab lu mel ne benn charian yi xam naa ku ca dellu rek moom dana gën a leer ci yow defe naa incha allahu taala waaye yii moom nekkul lu jafe moom lu yomb la boo ci xalaatee bàyyi ci xel rek xëy na ci koo xam da koy doog a jàng wala ku ci tàggatoogut waaye wax dëgg yàlla lu yomb la te lu simple la daal